muy Serigne Cheikh Jëmb mooy kan ci tënk ndax waaw kan mooy Serigne Cheikh Jëmb dimbali ñu rek. loolu day lu jafe la ndax man lottu naa ci xam ko waaye nag tawféex la am man moom waaw tawféex la am boo xamee ni na ko ñëpp dégg bokkalewu ma ko kenn moom dama daan jóge Ndakaaru ñëw lii di Tabaski gàmmu tam xarit waxuma màggal yooyu yëpp su ma fi ñëwee mu téye ma fi weer ma koy bës muy waxtaan ak man mu wax ma ci loo xam ne ni ci boppam kër gaa ngi nii ñëpp a ngi may dégg mu wax ma ci boppam loo xam ne lii ñemes naa ko saraa fii waaye am na loo xamee ni nag daf ma doon wax ne Omar ma ne ko Fall mu ne ma lii na yem fii ci néeg bii waxaat ma leneen ne ma na yem ci biir kër gi waxaat ma leneen mu ne ma mën naa génn ci quartier bi waxaat ma leneen mu ne ma lii nag mën naa daj àdduna sëñ Cheikh Jëmb mooy kan mooy ki nga xamee ni daa wone aw yoon mooy ki nga xamee ni soxna Adama Fall waajuru sëñ Xabaan yàlla na ko sama borom wéral te defal ko jàmm mu Sërif Asan Fall mës naa ñëw nekk di mbale jumaa ji sëñ bi dem na ma demal nuyu la ma ko ma dem nuyu ko mu ne ma sëñ Cheikh Jëmb de bi mu ne ci jumaa ji am na lu ñu ci fekk waaye sëñ Cheikh mu ne ma xam nga yàgg baax ma ne ko maa ngi koy dégg de mu ne ma sëñ Cheikh Jëmb mooy yàgg baax nii la mës a mel sëñ Cheikh Jëmb nii la mës a mel dama lay wax rek wax ju ko Sërif Asan waxoon ca Kawlax moo ma ko wax sëñ bii mu ne ma am na ci yu ma ne woon ma génn ci yooyu duñ ko wax ci si nga xam daf ma ne ma seex ma ne ko faala mu ne ma coono mënta ñàkk day njëkk mbaa mu mujj waaye coono mënta ñàkk sëñ Cheikh Jëmb mooy koo xamee ne tey jii ku bëgg a dox ku bëgg toppin wu rafet da ngay xool ci sëñ Cheikh Jëmb moom mooy koo xamee ne ab démbam lépp mënees na koo xoolaat parfait rek la ñuy wax moom mooy koo xamee ne waajuram dafa mës a am ci moom yaakaar ndax kat bi mu koy jël di ko yóbbu ci daara sëñ Ibrahima Kan boobu fekk na fi ay baayam fekk na fi ay magam waaye da ko ne sëñ Cheikh mu ne ko faal mu ne ko dafa am lu ma la bëggal loo xam ne boo ci jotee àdduna gépp daanu xam ne lii laan la bëggaloon sëñ Modou Moussa moo gaaw kooku mooy yoonu murit man mii daanaa jóge am lu ma mu ne ma Omar ma ne ko faal mu ne ma yàlla noppi na waaye bu ma ci jotee dinaa ko téye def lu ma soob de ko dee xalab moo ma wax loolu man wallahi asim léeg-léeg moom ma sa am na mu ne ma Omar yàlla noppi na ku yàgg ku ma sa xam fu mu jëm la sëñ Cheikh Jëmb bi mu ne bërit la xam fi mu jëm ndax sëñ Modou Moustapha Fall ci boppam moo am yoon bu mu ko jaarale woo xam ne lii rek la ko bëggaloon képp ku la wax ne doxina sëñ Cheikh Fall Jëmb am na lim ci doon wallahi asim day neex la waxtaan ku dul sëñ Modou Moustapha Fall doonoo ci ñaari dërëm man sëñ Cheikh ma wax te moo ngi ci biir kër gi ñiy déglu ñoo ngi may dégg ab doxinam képp koo xamee ne doon kenn kilifaam gu ci ne amuloo lenn loo ko jamee topp na la toppinu rafet toppinu sell lu mu mës a liggéey jox na la ko dëkk ci néegu ñaxam bii ab taalibeem sax mosu koo fitnaal ci lenn dafa mës a doyloo waaye daal xam na ni daal yàgg naa xam fi mu jëm bi mu nekkee ci liggéey jumaay Tuubaa ji kenn ci way jëri mi am na lu mu ko mës a bëggal sëñ bi ne ko aman kat dafa mel ni kat damaa ne ci liggéey gannaaw gi sëñ Mourou Moustapha Fall ñëw fa sëñ bi ma nittal li mu ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko sa baay di waxtaan ngeen mu ne ko xakay Fall mu ne ko lu mu la wax mu ne ko nangam ak nangam la ma wax mu ne ko loo ko tontu mu ne ko damaa ne ci liggéey mu ne ko waaw góore waay Cheikh la ko wax ndax kat dafa am lu ma la bëggal loo xam ne soo ci jotee àdduna gi yëpp daanoo xam ne lii laa la bëggaloon sëñ Mamour loolu tax mu ne am naa ci Moustapha Fall loolu ku mu fekku ci naaj mu laa ilaha illallah sëñ Cheikh Jëmb dafa mës a génn sëñ Moustapha Fall ndax dafa demoon doon tërbiye fii ci daara maam Ibrahima Kan nekk njaarim nee naa am naa ñetti jotaay ak sama maam Cheikh Ibra Fall yoo xam ne benn bu ne nettali na ma ko sëñ Cheikh Jëmb ku yàgg ci yàlla la sëñ Cheikh Jëmb ku yàgg ci yàlla la ñii boo gisee man dañ maa jaaxal sax dama ni sax ñëpp lañ jaaxal laa ilaha illallah muhammadu rasulillah xam nga lu ko def man xawuma leen ñoom waa ji laa mos ci moom dara ba ku ko ñemee dama lay xool ne yow daal kii yow ban defukaay nga am ba war a miin sëñ bi ndax kii day doon koo xamee ne boo ko mosee la nga fay jëlee ci leer day tax sax nga teel a sore boo laalee tuuti sax géej waaye ñoom danoo dar sëñ bi rek waaye Cheikh Ibra Fall moo ni demee mooy def lépp foog jamono june rek mu am ñu tàggat ñoo xamee ni ñoom dañuy wane aw yoon bàyyi mbaykan xandi moo ma ne sëñ Modou Moustapha moo ma ni mbaykan xandi mu ne ko Fall mu ne ko defar goo séenut loxo ba ca kaw defar ga des na mbaykan xandi mu ne ko Fall mu ne ko su ma noppee ci tur yàlla sàmm yi sax dañ ko woyantu mbaykan xandi mu ne ko Fall mu ne ko dañ ne sàmm mënut kanam mënut ginnaaw mu ne ko Fall mu ne ko waaye bii sàmm mën na kanam mën na ginnaaw bàyyi mbaykan xandi bi ma ko waxee tey ji ñaar fukki at ca gannaaw la waaye ci sëñ Cheikh Jëmb laa gëmee loolu man ndax sëñ Cheikh Jëmb sëñ Modou Moustapha dafa mës a am ci moom yaakaar da ko mës a samp dafa mës a def ci moom waxee lii rek la woon waaye duñ ci jotee def na ci loo xamee ni kawe na njort def na ci loo xam ni wax dëgg yàlla ñun ñi nga xamee ne yàlla defal nañu tawféex nit ñu tudd sëriñ bi santees na ci waaye sëñ Cheikh Jëmb yoonu mu dani
Omar ma ne ko Fall mu ne fii ku sant Fall moo ngi fi ku sant Mbàkke du mës a doon saab sëriñ moo ma wax lii de fii ku sant Mbàkke ku sant Fall ak may mag ku sant Mbàkke du mës a doon saab sëriñ xoolal nag li ko yàlla fayee ñeenti xalifa sëñ Tuubaa moo ngi leen di liggéeyal fi mu toll nii te kenn ku ne làq na sa ngërëm yàlla bu dee fay yaa xam loo koy defal bu dee fay nag day mel ne durusub géej gu màbb sëñ Maamour sëñ Cheikh jëmb mooy maam sunu Ibrahima xalilullahi ni ma wóoree wóor yàlla ne billahi la si la ilaha illa huwa Cheikh Ibrahima Fall mu njëkk ma dellusiwaat na ah ku soobu da nga tooy xib te nag li gën a doy waar li gën a yéeme ci ay mbiram mooy mboolem liggéeyam yi fi mës a jaar doo dégg lenn doo dégg mu tukki di ko laaj doo dégg muy soññee bay bëgg a dee te ni mu ko ni bëggee na ko sama borom di defee da ko leble du aajo dem man maa doon dem te sëñ Maamour dematuma wala boog samay tànk gàtt na waaye déedéet sëñ Cheikh jëmb moo leble ab yiw sëñ Cheikh jëmb moom la yoon wi jaral dafa am loo xam ne bu ma yoon dama koy wax sax moom sëñ da nga tudd yàlla am na ci xaat laajal ma leneen waaw damaa dégg sëñ Thierno Mbacke Gelongal bokk na ci mag ñi te rek ma gis njabootu sëñ Touba gi wóolu ko lool ci waxtaane sëñ Touba ak mbaax gi ak mag ñi fi newoon bis dama ko nuyu waxtaan bi tudd sëñ Cheikh bu ñu ma góor la de mu ne ma maa ko xamoon démb xam ko tey mu ne ba ma koy xam bàyyi ma ngi fi mu ne ma xanaa xamoon ne saa bu ma daan nuyu sëñ Moustapha Fall lu ci ëpp mbaaxaan laay fekk mu sukk ci wetam mu ne ma sëñ Moustapha Fall jox na ma neexal na ma ba tey nee na ma waaye ba ma ko xamee ca daaree jumaa ji mu ne ma nga xam ne tànki ne la daan def sonn ci liggéey bi mu ne ma booba mu ne ma moo tax lii mu yor mu ne ku xamoon démb xam tey xam na ala la ma ko moom de waaye dama ni sëñ Maamour man moo ma ni sama bàyyi moo ma woo ne ma kat liggéey sëñ Bamba gii dañoo wax ne kat liggéey maneevar da cee néew doole sëñ Fall yónnee ci sama kër gi ne ñu ëpp doole ñëpp ak kattan nañ ma wuyu si yow nag laay def ci bopp karna bi mu ne ko Seex mu ne ko Fall mu ne ko boo demee bul doon jëwriñu baaraam man naa ko laaj sëñ bi lan mooy jëwriñu baaraam mu ne ma ne ko mooy takk sab der naan defee leen ko defee ni defee leen sëñ Moustapha Fall ne ko déedéet fu mu gën a mittee na ngeen fa ne te saxaw tur yàlla sëñ bi nee na ma diir gi ñu ne ci liggéey jumaay Tuubaa ji nee na musuma fee solub dàll su ma xëyee di joggi béton yeeg feer yi andil nañ ñu sax ay dàlli bot waaye dama ne jumaay sëñ Bamba gi kat man ni mooma fee solub dàll léeg-léeg bu toogee ba ci yàgg ñu ni kat ciment bi ñëw na ñu daw dem ci gaar gi noonu lañ koy yenoo ci gaar gi ñëw ñuy joggi ciment gi ak béton yi nee na bu ma ñibbee bu ngoonee sama tànk yi day futt nee na ma wut fuddoon taf ko ci fanaan ak moom bu ma xëyee ñu tudd yàlla ba ci buntu jumaa ji nee na bis sëñ Moustapha Fall ñëw na fii Touba woo ko ne ko ñoom ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko mbaa jumaay jàmbur gi doo leen fi nelaw mu ne ko déedéet Fall mu ne ko nelaw kat deegu ndaw la waaye ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko dafa am lu ma la bëggal loo xam ne boo ci jotee àdduna gépp nan xam ne lii laa la bëggaloon am na kenn ci njabootu sëñ Touba gi sëñ Cheikh Ngunda ma ko nettali moo ko ne ana ki ñuy wax sëñ Cheikh jëmb mu ne ko moo ngi fi mu ne kooku de daj na ci jumaa yi sëñ Bamba gi loo xam ne anamu mu ne ko mooy xalifa Cheikh Ibra mu ne ko kooku lu ne mën na ko am te kenn ku ne xam ne ne yoonu murit amul lépp jumaa ji te sëñ Cheikh jëmb def na ci loo xam ne ba ilaa ajiloon mu sàmman kenn ku ko mës a def ci sët am ah dafa am fon dama ci bañ a yegg waaye sëñ Cheikh jëmb tawféex sëñ Cheikh jëmb daal mooy borom tawféex sëñ Cheikh Ngunda fekk na ma fii ci taatu nimaa bi daggaguñ ko fi mu ne ma Omar ma ne ko Fall mu ne ma yow de dina am lu ma la wax mu ne ma baat bi wolof naan li nga jàppoon ba mel ni dee su ko bàyyi mu ne ma yow da danaa la ko wax mu ne ma man de sant naa ndax bi ma mosee sëriñ bi tey ji wax dëgg yàlla sant naa sëñ Cheikh Ngunda jàmbaar la murit la saadex la ci moom rek lay dégg mu taxaw ak sëñ Cheikh jëmb mu toog ci wetam naa ko nu mu gën a métte moo gën ci man bu ma yërëm waaw xam nga sëñ Cheikh jëmb xam nga lu waral loolu ak naan ko yokkal ma dee ci moom la ko xam nga sëñ Mamour sëñ Cheikh jëmb ñi jaayante ak moom ñëpp ñoom kenn ku ci nekk yënga ci sa bopp ni lu mu gën a mitti rek mu gën a baax